bari na ci yi koy def mooy dem jënd kër yàlla def nga am wërsëg wi nga tabax ko ba mu àgg te bindoo ay ñaan def fa def yi fi tubaab rek dem gis nga Alaaji Pap Sénégalais ak a neex fi ne nii lii may toog fii di ko may damay wax lu leer maa ko maye ku mu neex jëlal nga defal sa bopp ku ñëw sama kër defloo ma ko danga may fay leer na dañuy dem tabax kër dem fay architecture may ñu rek sàmb yaa ñu gën may ñu rek architecte dañuy dem fay ko non xam nga lu tax ma wax ko léeg-léeg nit da lay woo sax nee na nangam ak nangam nga ne ko nangam ak nangam mu ne la xanaa yaa nekkoon ci télé bi di maye man mën naa féq man li may am ñaan mayu ma ko bu ñu gis oto yi rafet gis kër yi nangam defe ni ñaana ma ko may konoon doo fi ñëw sax di ko maye gratuitement wallaay li ma xam li may Alaaji Pap sama sëriñ ba bi may jàngal lasaraar yàlla da koo dimbali woon Cerno yàlla na sunu borom dolli ay leeram allahumma amiin dafa neex ñu toog di waxtaan ba ci yàgg moom bu amee aajo rek suñu borom fajal ko aajo waaye amul woon xaalis amu ko woon waaye mboolem secret bu ma yore man buy mayee xaalis moo ma ko jox ay way ji li may bañ mooy maanaam nit ki léeg-léeg ñu sous-estimer nit xel rek daan ni ab sëriñ bu amul bu manee na defal boppam xaalis ba pare door koy def nit maanaam ab sëriñ amul xaalis ba pare joxe luy mayee xaalis am na man damaa bëgg mbooleem sëriñ si nga xamante ni ñi ngi ñaan kenn ku ci ne na ko teg ci yoon bul ci naxee bul ci wax lu dëgg bul ci war jëlal lépp nga teg ko ci loxol yàlla ñun ñii ñëpp di ñaan amul kenn loo xam ni yaa koy maye mi ngi ci sa poos da ngay ñaan yàlla bu dee teg nga ko ci dëgg ñaan yàlla la ñaan yàlla bàyyeeg yàlla bu la suñu borom joxee xam-xam nag boo xam ni war nga cee mën a dimbali jaam ñi da nga leen ci dimbali di dimbali ñi nga tane ñi nga xamante ne nii faatu nañ dem nga leen di ñaanal mooy li nga nekk rek sàmb bu dee xaalis xaalis ñëw ñaanam bi ñëw waaw luy joxe xaalis moom loxoom day ñëw ay ñaanam bi ñëw Mamadou gar mi defaraatal sa toogaay luy joxe xaalis mais lii sàmm jaboot lii sàmm jaboot léegi loolu na njëkkee ci kër gi lii aar jaboot waaw na njëkkee ci kër gi na njëkkee ci kër gi mooy gàllaaju kër gàllaaju kër képp koo xam ne yàlla mën loo na la ko mooy tabaxati kër 5555 bismillahi rahmaani rahim basmala bi waaw da nga koy bind 5555 juróom nga ciy bind 5555 mooy 1000 fois 1000 muy juróomi junni nga teg ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom d'accord junni buñ ko waxee ci olof mooy 1000 waaw 5555 nga def ko ci koñu kër gi kër googu këru barke lay doon kër gu barkeel waaw xubla bu ne benn bi nga def ko ci digg bi ñu dëkk nii ba pare tey seetaan lu ñu mën a def mën nañ ko def ci biir kër gi mën nañ ko def ci biir kër gi d'accord wala ñu wut béjjënu tabaski béjjënu xaru tabaski wala béjjënu tudd ñu bind tabaaraka sooratu mulk ñu bind ko def ko ci biir béjjënu tudd bi wala béjjënu tabaski bi jël téeméeri dëju sump def ko ci biir ci bunt bi ba pare gas seen diggu kër def ko fa wala ñu xool fenn ñu def ko ci biir kër gi lii nga wax ñu naa leen ko daggal TikTok dugal leen ko comme ça ngeen di ko suñu borom dana leen dimbali d'accord bu dee appartement 35 bismillahi rahmaani rahim ngay bindlu nga def ko ci bunt bi insha allahu rabbi suñu borom dana la musal ba saytaane bi 35 bismillahi 35 bismillahi rahmaani rahim suñ Tuubaa moo ko wax parce que muy sénégalais yi fi ne ak sénégalais yi nekk bitim réew waaw jur ba ay doom ñoom itam yenn saa yi dañuy jaaxle moo xam sénégalais yi nekk Amérique wala fu ñu mënti nekk lii dina baax ci ñoom dina baax ci ñoom aar seen njaboot ak